ñun ñi fi toog defe naa julli nañu suba kon kenn ku nekk ci ñun war naa am 100 000 francs yu nekk ci sa poche yoo soxlawul bu fi amul rek lépp njàpp bi rek laa wax njàpp ma ca njàpp ma bu fekkee ni njàppali aw na yoon kenn ku fi toog rek yaa ngi 100 000 francs yu la mëjal ci sa poche te amoo ci soxla kon luy jàpp loolu la ñu war a laaj lan mooy jàpp njàpp boo xasee ba raxas sa loxo bi dootoo ko jox koo ko war a jox doo ci yóotu loo moomul doo ci bind lu warul boo gallax ndikoo doo fen luy fen mooy wax lu amul du fen wax lu amul sos la fen mooy nga gis lu am te kenn laaju la ko nga nettali ko loolu mooy fen loolu mooy fen mais wax lu amul sos la buxtaan lañ ko tuddee wuñ ko kadib te nee nañu Seydina Muhammad ndax jullit dana fen muy abadan jullit du fen jullit dana sàcc jullit dana njaalo jullit waaye jullit du fen du war nga sarax ndiku rëy ak xeeñu de sa yoon nekkul doo ko def boo ne nag ci sa kanam di sëlam ñu ne la yéeneel farata waaye dañ la wax ni sa ayiba na la doy bul xoolati ayiba kenn waaye foo gis foo nee xipkat xool ayiba nit teg ci sa làmmiñ wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun inna wal nga masaa sam xel loo ko yónnee kër sëñ Umar si sëñ Umar su doon mën na luñ sa yoon ca la muy dox yaa ngi soxla yu dul jeex demal dox ko ngay masaa nopp looy déglu xam nga mën nay wax ni yàlla waxul ak kii jëw kii déglu la waxal kii déglu la yàlla di waxal waqad nuzila alaykum fi lkitabi an ida sami'tum ayati llahi yukfaru wa yustahza'u fala taq'udu te gis naa ci lenn ci kutubul xaw bi ñu ne dégg jëw day firi njàpp da nga war a yeesaliwaat sa njàpp ndax joxe nga sa ndab ñu yekk ci lu warul lan lañ ci yekk yàppal doomu aadama kon dootoo déglu sa tànk bi it boo ko raxasee dootoo ko séq jëme ko fenn fu bon kon pour nga libre nekk gor liñ daan kii am na indépendance kii am indépendance te nit du jóg ci xelam ak làmmiñam ak bëtam toujours yaa ngi ko tudd il faut amee indépendance salima sadri Bilal Seydina Muhammad Bilal dafa ñëw ci moom yonent bi ne ko Bilal dégg naa la yàgg sa carax yii ca aljanna benn waay toog rek daal di ne moom daal dafay gane ji Bilal pour xam lu Bilal di def deewagul ñu dégg ko aljanna waa ji dem ñu Bilal dama la bëgg gane si dem fekki Bilal gane Bilal waaye Bilal bu jullee farata tegu ca leneen bu jullee safaa bi te dafay fanaanee nelaw ba fajar jot mu jóg mu def fa ñetti fan ndax gan dañuy wax ni nga ne la ñetti fan la mu laaj Bilal ni ko man daal jaaxle naa ndax man bu fekkoon ni yaa ko wax sax ma am xalaat waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni dégg na sa dàll démb ci jannatul xuldi te carax yi nga sol la fa dégg mu ne ko yonent bi day ko wax kon nañ dem ci moom nga laaj ko bi yonent bi laajee Bilaal looy sa jikko mu ne xolam mus cee fanaanal jullit di ci xalaat lu bon ba mu duggee ci diine léegi xol ba kenn mus cee fanaan lu fanaanal lu bon